sëriñ bi ne alquran ci boppam raamal kitaabu kaw na woma alquran ci boppam moo sàkku ànd gi may ànd ak moom te bu ma tàggooteeg moom mukk waaw ñu ne déedéet waay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo tax yàlla bind ñëpp moo gën a tedd ñëpp ci tedd nga am la lépp tedde sallallahu alayhi wa sallam mu ne raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abdullahi kaw ni xadimahu wa abdullahi waaw yàlla moom yàlla ci boppam moo la tegtal boppam alquran moo sàkku nga ànd ak moom yonent bi ci boppam moo sàkku nga ànd ak moom nga di ko liggéeyal laa bëgg waaw léegi doyatul mu leeral ba tey nit ñi ne leen da ngeen bëgg a xam kan la ci lii bu ku mu lépp li sax doy na ñëpp waaye dafa bëgg a leeral nit ñi li tax nag moom mu wàcc fii di jëriñ nit ñi dégg nga daal di ne bi ma yàlla defee noonu ba noppi def ma nag nit comme lii moo leen jaaxal ndax nit gi ma doon nit bu ma leen di wax lii da leen di jaaxal waaye yàlla nag def ma seppee ci nit ñi nazaani min al waral baaqi al qadim allamahum bi annani abdul xadim wax jaa ngi gën a leer de xam nga moom lii moom daa jaaxal nit ñi moom danañ ne kon kii lu mu fi wut nan la demee mu daal di leen leeral li kookoy sëñ Tuubaa léegi kon xoolal sëñ Tuubaa ndikee fam ànd ak suñu borom boobu dara xewul lii ah boobu dalla ni allahu alalaahi ah déedéet fii nag wet na moom ah fii wet na de dalla ni allahu alalaahi ah déedéet fii dafa wet de ah dalla ni allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadu li samadi fii it wet na ba tey di ah xanaa ba mu tàmbalee xumb kay mooy bi nga xam ne nazaani minal waral baaqil xadim fii ne moom tàmbale naa xumb moom waaye ba tey li mu xumb waaw kay léegi sëriñ bi ngir ñu xam ne kenn du ko xam kenn tanewula ci moom kenn laa wax tanewula ci Sëriñ Tuubaa kenn lii bi muy xew kenn xamul dara kenn amul dara kenn mënul dara te moom mi ngi xam mi ngi am mi ngi mën mi ngi seq ak suñu borom ak alquran ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ana ko xam ci moom dara lii nga wax sànq ne suñu borom dafa nëbb mbootam bépp jamono bépp kawnu suñu borom dafa nëbb mbootam Sëriñ Tuubaa kenn du xam walisaana asraar yi loolu mooy li wér kenn du xam ni mbiram mënta nekk gaabat maqaami an siwal baaqil qadim wala an siwal baaqil karim kookoy Sëriñ Tuubaa waaw kii toll ni yëpp doon kii jaar fii yëpp te dara xewagul dara amagul kenn xamagul waaw kii moom nan la demee léegi bi nga xamee ne leeral na ne yàlla daf maa noccee ci nit ñi xamal leen ne man may kiy liggéeyal yonent bi ba tey des na de def leen ne leen bu leen jaaxle ci samay mbir nag àddina bu ñëw jamono yu ñëw man maay doon kéemtaanu jamono jooju kaw nii ujubatan li kullil kaw nii lastu ashukku jërëjëf lastu ashukku abadan fii kaw nii lastu ashukku abadan fii kaw nii jaaral badii ajaban lil kaw nii waaye kaw nii ujubatan li kullil kaw nii kon ñaari mi inna allazi min al ilahi xustu gaaba an il kawni wa fiihi fustu déedéet du moroomu kenn de xam nga moromantewul loolu muy li wér léegi nag lii nii dafa war a doon loo xam ne kuy wax tem ci Serigne Touba maanaam génne ko ba mu leer moom ñi ngay waxal moom ay nit la ñu de te borom yi xel la ñu de dañ xam ne lii dëgg la di déet lii amul lii boo ko waxee njaago bi it mu xam ne dëgg la nii la demee maanaam demeewul neneen xam nga Sëriñ Tuubaa doo ko sosal waxal ko li fi ne moom moo ko waxal boppam te dafa xew mu door koo wax
xoolal lii nga xam ne mooy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ñu ngi ñëw de ci Sëriñ Tuubaa julli ci yonante bi dañoo wax ne ku la ëppale lim julli ci yonante bi moo la gën sëriñ bi def ci lu kenn deful xanaa bu doon loolu dong ñu ne sëriñ bi moo fi gën moom loolu leer na bu doon loolu dong laa xoolal fa mu déparé waaye fii bu ñu fi wàccee ba nga xam ne terrain bi ñëpp a ko bokk ñi xam ak ñi xamul ba ci dof yeeg ñëpp koo ne kan moo ëppale julli ci lu mu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne la Sëriñ Tuubaa dafay julli ci suñu borom ba ne ko salli salaataka allati laa taxturu bi baalizi balaagatin qad yasturu waxu ko salli salaatan de sëñ Maodo seetlul wet googu waxu ko salli salaatan de ay salli salaatan la koy wax ba mu yàgg mu ne ko déedéet tey nag moom salli salaataka allati salli salaataka waaw loolu kon dafa mel ni salaatu boobu day loo xam ne suñu borom da koo làqoon fam ko làq kenn xamul ne suñu borom mas naa julli googa kenn xamul fu mu ne kenn xamul lu mu doon sëriñ bi nag mi ko xam ne ko salaataka kon joxañ na julli bari waaw léegi kon kii moom la ca des ngir dimbale nit ñi te sañatu koo ñàkk def mu ne leen man suñu borom moo ma digal ne ma naa wax ne wéeruwaay laa làqukaay laa te kooku ko aju ci man di nga texe àddina ak alaaxira waaw sëñ Xaadim xam nga li nga xam ne moom la nit ñi war a laaj mooy nan la nit di ñàkke tawfeex ba xamul dara ci sëñ bi ba mën koo jox boppam loolu mooy problème bi nga xam ne moom la nit ñi war a posé wu daal ndax dafa jege yomb leer jàppandi xoolal mu wax loo xam ne waat loo xam ne bam ko waxee bam ko waatee mosu cee teggi dara aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yaabaahu nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli cheyin wa ma yaabaahu abaahu dal di waataat ne wa sunnatahu inchaa rabbi ubayinu daal di wax ne su ma digganteeg yàlla dara desu ci su ma digganteeg yonante bi dara desu ci faggul naa mbindeef yi loo xam ne xamuñu woon sax fa mu nekk ba ñu koy ñaan suñu borom won leen ko ba mu leer leen nañ mbindeef mu ne boo tiimee mbindum sëñ bi maa ngi ca njëkk a jot rek jëlal faggul na la ci loo xam ne xel xamul fam am ba di ko fàgg jaare fi suñu borom foo xam ne ba mu ko fa jaare suñu borom da koo jox lépp ba deselu ko dara ba mu amatul lu muy seq moom lu dul yaquudu li kun fa yakunu xaaji min ka bilaa xet ne la taxaji wali taquudu su la waxta talabiit ak yeneen yu bëree bëri wilaaya ak maqulu aaya jërëjëf waaw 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 wér na waaw bu dee maqulu waaw wa rasul xelul ak xam dara ci yàlla waaw mooy loolu jërëjëf waaw ku xamul dara moom doo xamul dara waaw ah kay da ngay sow dem waaw amin dafa wax ne sëriñ bi borom dañ ko loo soxla mën ko lépp jox naa la lépp bëy ñu ngay wax laa lay waaw jërëjëf duuna sala bi la waxta xala bi demal àggale li nga war a wax